contra d'existence louange à Allah fanweri atyen nyusante yalla assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julidi mbok wa ams yep ñi ngi leen nuyu di leen ziyara ça fait toujours un plaisir de retrouver ses frères et ses sœurs comme ngeen nga xamé ñi ngi deugmal xew xew bu mak muy les 30 ans de sacrifice de notre structure qui nous est très chère qui est l'AMS ñi ngi contane bu baax di leen ndokel ci li nga xamantene moy xew xew yu mak yo ñi deugmal wa di leen fatale aussi ñi ngi xaar kenn ku nekk sa présence physique ci li nga xamantene moy journée bobu nga xamantene moy le 16 septembre 2023 toute la journée ñu nekk ak ñi nga xamantene moy sunu ay frères ak sunu ay sœurs ngir xew mom na gëna bax ngir manam retrouvailles yoy gëna neex ñi ngi ñaan kenn ko nekk surtout les anciens ce qu'on appelle les aînés kenn ko nekk mu participer d'une manière symbolique hein? Minimum 10000 francs je pense que kenn ko nekk yalla ko yalla yombalal ñi mën plus ñi def ko donc kenn ko nekk bo joté vidéo bu sa xaar jël sa téléphone rek nga xol sa wave wala sa orange mané wala sa application bi nga yor rek nga daw ci sa ci sa transaction minimum 10000 nga xamanteni suñu frère ak suñu sœur mën ci jot ngir wadjal xew mi nga xamanteni moy congrès AMS bien sûr 14e congrès ordinaire waye 30 ans d'anniversaire nga xamanteni moy AMS kon le rendez-vous est pris inchallah samedi 16 septembre 2023 ñepp ñu dajale ko fi nga xamanteni mom moy teungej magal li nga xamanteni moy suñu 30 ans de sacrifice 30 ans d'amitié 30 ans de fraternité ثلاثون سنة ثلاثون عاما ولله